morso lay bu weex ak bu zone lay roofoo ci ngembul li ndeysaan làmb li tetel la Arnaas a ngi noonu di delluwaat ci biir waaye Jona bee ngi nee na jugewaat ci jumukaayam Arnaas a ngi noonu di wër géew bi As Mbodj maa ngi lay ziar di la bëggee nee na su lay ziar naa la de Njambur électronique waaw waaw As borom Njambur électronique waa Thiaré yëpp maa ngi leen di ziar di leen bëggee ziar naa leen ñëpp ndeysaan ñoom Père Gora ñoom Ousmane bu mag Ousmane bu ndaw yéen ñëpp waa Njambur électronique ñëpp maa ngi leen di ziar di leen bëggee waa di leen wala sama drapeau bi nag gisagu mbaa yëg ngeen ko ndax yëgal naa leen ko sax xam naa dama ko fàtte mais mardi la oo dañ maa tuddee drapeau waaw waa Thiaré Njambur électronique yëpp yëgal naa leen ko waaw ku ko seetaan rek naka àggalee morom ba waaw Ousmane moo war a diriger délégation bi ndeysaan mi ngi noonu présentation li nga xam ne mooy grand combat bi moo nekk noonu waaye suba rendez-vous suba tamit bu leen ko fàtte le 9 ak Milano production diggante Zéna bu ndaw la ak ki nga xam ne mooy Ada Fass 2 waaye Poutine yëmbal ak bébé Laurent ñooy spécial bi waaye ndeysaan présenté na li nga xam ne mooy grand combat bi ndeysaan xam nga lii ñaaw na tëgg làmb di téye presse bi bilaay dafa ñaaw war nañoo bàyyi loolu waaye Arnaas mi ngi noonu ko su ceer mooy dem toog 16 pour man nag sànq du toog 16 ndax beneen costume bi mooy njëkkoon a dugg costume bi dañ ko disqualifié daa mel ne dañoo lem 16 bi ko su ceer bëgg a dugg voilà remplaçant la waaw ndeysaan mi ngi noonu Jona bi ko su 4-4 Arnaas bi nag foog naa moo pareegul. waaw Arnaas moo pareegul mi ngi noonu wër géew bi. Jona bee ngi noonu. mais Jona bi bii moom numéro 2 la wala Jona bi benn bi la. waaw benn Jona bi la laa xam man. fi bëre loolu ak ki nga xam ne mooy say jàmbaar. amul woon coot. moom la. waaw bëre ko voilà moom la Jona bi waaw. Reug Reug ñëw na. laa ilaaha illallah. wëg. Reug Reug a ngi noonu. waaw Reug Reug a ngi noonu ma ngi waxanteeg mbëri ma ngi koy woo di wax ak moom naa ko defal nànk moom Reug Reug yow talal loxo Jona bi waaw talal na ko loxo ne ko nànk doucement Jona bi nag mi ngi bëre combat bu compliqué ci moom combat bu compliqué lay bëre bu compliqué boo xam ne waa Thiaré yëpp a ñëw waaw amul benn mbëru Thiaré bu des amul benn mbëru Thiaré ancien mbëri sax dañoo ñëw mais Jona bi bii nen la waaw en tout cas daal xam naa nag lim am nag yombul déedéet lim am yombul de ngay bëre mbagu Thiaré yëpp ñëw waaw Reug Reug mi indi ko arène nationale yombul de Reug Reug ñëw arène nationale c'est ci lamb yombul de Reug Reug a ngi noonu ma ngay dox di wutali Caaroy nuyul ma saa waalo
lay ziar borom Kër Massar. borom Kër Massar ñu lay ziar bu ban na leen andil tamit problème. waaw. parce que dañuy yenu. mais bu dee un champion boo xam ne lii da koy modifier da koy yokk doole. moo tax ma ne Jona bi mu ngi bëree combat bu compliqué. waaw muy bëre bu parce que bu xalaatee mag ñi nekk ci ginnaawam rek. waaw loolu mën na ko waaw. loolu mën naa séy ci psychologiquement am. waaw loolu la. mën naa yokk pression lamb ji ci moom. mën naa yokk pression bi de. et attention bi tamit préparation bi yàgg na. doomu Poftan la yor si loxo bi. waaw. waaye nag kenn xamul Poftan bu góor la wala bu jigéen. ak Poftan am na bu góor ak bu jigéen. am na kay. yow da ngaa dof. xaw ma loolu. waaw am na. garab boo gis. am na góor ba am jigéen. waaw muy mangoog lépp. yéen foo leen ne. non mais pour man góor la war a nekk mais pas jigéen wala jigéen la nekk pas parce que dañuy wax garab comme daa am garab yoo xam ne bu amee dëj ñu ne yi am dëj góor la yi amul dëj jigéen la comme genre yooyu. waaw Poftan nag daa am góor am jigéen. aca mu ngi noonu. waaw loolu yaa ñu mag. déedéet xale laa de. non yaa ñu mag kay. Souleymane mënu ma laa mag. yaa ñu mag gën a mënu ma laa mag. Souleymane mënu ma laa mag. dina mënoo maa mag. yàlla xam na loolu. ah yow. Kosu man mënu ma laa mag. am nga 30 ans. waaw. kon nag mënu ma laa mag. amu ko 30 ans yow. maa ngi si 29 ans. et demi. Kosu maa la mag. kon li ma la magee bëri na. yaa ngi si 30 ñaata. allez fu may jaar ba mag la. am naa 30 ans de waaye yaa mag. romb naa 30 ans de mais yaa mag. aca mu ngi loolu. joggi na ko si tànk càmmoñ bi. loolu tojtal la nag. waaw tojtal la. mais combat bi yërmande la ñuy bëree. ah ñoom ñaar ñëpp. ñu naan yëpp ci defee leen jugee. muy Jona bi. Jona bi fi mujj. bébé jëlee ko fi mujjee daan. moo war a bëre spécial Mor Diouf bi. Arnas bi fi mujj tamit bébé Ama bu Pikine moo ko fi daan te bébé Ama boobu tamit ñoom ñaar ku ci nekk ki la mujjee daan ñoom ñaar ñoom ñooy bëre tey ñoo war a bëre dimanche. ah loolu yéeme na. kii ki ko mujjee daan ak kii ki ko mujjee daan la 16 ñoom ñaar ñoo war a bëre. sa xam li may wax. bu baax. mooy dimanche bi di ñëw la 16. ñoom ñaar yëpp ku leen mujjee daan ñoom ñoo war a dajee. ñoo war a dajee waat dimanche la 16 bi di ñëw. Jona bi taxaw na jàkkaarloo ci mikaayam ku ci nekk da nga boot sa ci mikaay. arbitre bi laajte na ay siisam laajte na Arnas ne la pare laajte na kii nga xamante ne nii mooy Jona bi mu ne pare na ñoom ñaar ñëpp kaabar nañ wureew a jëm na kañ waxi mag dañ tàll bakk war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb Arnas dañ jàkkaar lool Jona bi moo ñëwoon ginnaaw tey la samedi le 8 août arbitre bi sifflé na 18h11 waaw direction la 11 waaw aca doxee nañ latéral leato deux pieds gauche nag dàquma ci li nga xam mooy door mu daanu ku ci utiliser sa crochet gauche mun ngaa door sa morom mu daanu parce que xeex ba day déggoo bëre bi moo dul déggoo leato ba léegi fixé wu benn côté ñoom ñaar ñëpp si defet lañ jógee kon combat bi day diis si ñoom coach bi mu ngi wax ak moom de nee na ko muy utiliser main gauche am si xeex bi ah sànni na gauche gisoo nee na ko gauche sec gisoo nee na ko gauche sec mu ngi xool li nga xam ne mooy coach bi nee na ko muy utiliser main gauche am rek ba léegi Thier li muy def neex na ma mu ngi bëreeg adversaire mu ngi communiquer ak mbërëm taw baat jugul lépp si ay xool la fixé wane loxo maanaam basket ni ma amee li nga xam mooy code bëre dafa war a am code kenn waru koo décoder yow ak sa adversaire yow ak sa kii poulain rek yéen a war a xam li ngay wax. aja lancé na waat gauche
Jonabi ak Arnas diggante Caaroy ak Buun Leewtoo ba léegi dara xewagul mais Leewtoo bi rafet na lool grand combat round d'observation mënut a ñàkk Jonabi lancé na gauche waaye daa cokkas aja ba léegi Thier nee na ko déplacé wul di dóor Thier da koy wax muy déplacé wu di dóor parce que bëggul mu fixé wu parce que mu fixé wu adversaire am boo gën a diis. waaw da leen jox avertissement verbal. arbitre sifflé waat na. aja ba léegi Leewtoo mépp na léegi waaye demul moom Jonabi. Arnas lancé na gauche droite waaye xeex bi càmmoñ kese la droite bi warul jóg fii ak warul dal bu dalul rek waroo ko sànni parce que ku ko sànni te dalul da ngay désaxé lancé na gauche xàcc na lancé droite waaye demul fenn moom Jonabi lancé na gauche bu daal moom Jonabi bàyyi la ñu xeex ñoo ngi xeex aja Leewtoo ba léegi Arnas Jonabi xàcc na dóor droite léegi waaye Arnas daa def retrait Leewtoo ba léegi combat bi nag pression bi da cee xaw a bëri parce que ñoom ñaar ñëpp si défaite lañ jógee Arnas door na gauche gi kii di Jonabi mu ngi sàcc di avancé mébaat na jaase na gauche xàcc na ba léegi méb bi muy méb yëpp dafa bëgg a chercher yoon bi pour droite am mën a dal mais na def naa si droite boobu mën nañ ko cee daan de ay mu ngi noonu gis nga li ma lay wax droite boobu la bëgg mu jóg waaw moo tax muy méb noonu méb na wàcc na yéeg jam ko gauche Arnas jam na gauche Arnas jël nga coup de jël na gauche Arnas su muy bàyyee ñuy pénétrer fii nga xamante ne mooy ci gardam wóorul mën naa jël mais gauche bu fatal te droite bi bu ko fekkee day daanu. waaw moom laa lay wax c'est que taxawaay bi xeex bi day déggoo. ay lancé na ko droite yooru na génn na Arnas ak ki nga xamante ne nii mooy Jonabi ay jam na ko droite bi dal na dàqu ma ci kaw laal wax kay déggoo lu ma la wax ma ngay door daw na jëli da koy fàq wala door na ko hypercule génn na door ko gauche droite fàq na ko katapi na daanu na laa ilaaha illallah Jonabi daanu ko def na yëf de tat VAR la jëm
VAR la jëm mais chute bi am na de oh mat na booy yi xeex bu métti la xeex ak moom xam nga combat bi yaa ngi looloo ci début bi. waaw maa ngi naan doxuma day déggoo bu baax. yaa ci dóor mu daanu. moo la dóor na ko bu daan. am na. non. kaaw am na mais ñu xaar at bi baax na ca VAR ba. tey nag VAR bi téléphone la. waaw parce que tey. VAR bi daal tijjiwul tey xaw ma la la. caméra ba ñëwul borom caméra ba tey ñëwul. Ami Collé kenn xamul tey fu mu nekk. ba léegi de. waaw day joxe ndam. am na de. en tout cas def na li mu waroon def yëpp def na ko Ousmane Diop moo ko andi léegi nag xaar ma dina ko def loolu mat na ba pare mais Atou nag ay mbokkam la may wax mbokkam ñu ngi sóob kontaan rek ci xaleelu caaro yi parce que encore yow yaa ñëwaat waaw maa ñëwaat quoi xam nga damay féliciter xale caaro yi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw muy école de lutte yi nga xam ne ñoo nekk caaro yi yëpp c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne tey jii ñoom wane nañu ni ñoom seen école yi dañ fay jàng ñoom dañuy jàng li ñuy jàng nag lii lañu fi lañ koy taree non li ma bëgg wax rek mooy maa ngi gërëm waa caaro yi yëpp staff bi ak entraîneurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw yëpp di leen jàppale lii nag dama ne c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne lii dafa wane ni ñoom dañuy entraîner te am na ñu nekk seen ginnaaw yàlla na yàlla jàppale leen. mbër man su ma la laajee lenn rek laa lay wax ñi nga àndal yëpp macha allah gis nañ ci ay grands champions yoo xam ku ci mel ni suñu père Ousmane Diop gis fi Issa Pouye gis fi ki nga xam mooy Reug Reug. waaw lépp ginnaaw loolu ñu ngi sant suñu loolu nekkul pression si yow. ñu ngi sant suñu coach yi bu baax ku si mel ni Talla Tapha Tine Abdou Fall Dios Ousmane Diop Issa Pouye grand frère yi dañuy sonn suñu dañuy teg lu métti billaahi victoire mooy wax leen suñu ay kii laa ko may ñii laa ko may ñoom Zig ñoom Badou Fall kii bi Brise de Mer Sa Thiès Boy Lo ay collines yaa dañoo kontaan ak man maam ba sonn mais man maa ñëw 10 ans xeex. ñu teewee ci sa cimikaay du pression. non ñi ñu baax lan caara ay borom baax kese ñoo fa nekk barki Mouhamed di sant grand frère bépp mbër mu mag bu nekk caara maa ngi lay sant di sant bu baax a baax ñëpp
mais lan moo tax nga gën a préféré xeex ko bëri. waaw dara dama la xam ne combat bi tey xeex moo koy jeexal caara ñu doonoo mën a xeex barki alxuraan ko jël moon décision bëri waxuma ko kenn dama ne pat damaa xam ne man xeex la andi tey ma jël zone bi damay song. maanaam li nga bëre tey da nga koo àndaale. dama kaa togg ay weer ñu nekk gàmmi yàlla laal kóol yi sama loxo damm may entraîné foofu ma nekk si géej gi di xeex rek. yéen ñaar dafa bokk benn pied bi ngeen teg mooy pied droit. waaw loolu am waaw ñoo bokk pied gauche ku ma koy tegandool rek maa c'est pas avantage billahi wallahi taala di sant ko su ma ne Aliou Sylla tey mooy président équipe di ko sant bu baax ku su ma ne Cheikh di leen sant bu baax a baax di sant grand bi nii kii grand bi kii amul fayam barki alxuraan nga 6 bool lañ jël barki alxuraanu karim 6 bool moo jël engagement bépp barki alxuraanu karim waaw dara di leen santaat bu baax a baax ku su mel ni Mou Fall Baye Ndiaw Alpha ku su mel ni Mou Fall Baye Ndiaw Alpha billahi amul seen fay ak sunu grand amee dem tamit ba ma ko tamit gis na ni mu jàppee si làmb ji bu baax waaw mobilisation bi caare di leen santaat ñoom ñëpp ma fi yaay yëpp ma fi yaay bi waa booy zigi booy dama leen gis nii def TikTok bi di leen sant ma fi yaay di leen sant ñëpp na caare bi lan la leen defal ba yéen ñëpp ngeen bàyyi lépp ñëwal ko non booy danoo yaru booy yaru kese la nekkee booy bu ci yaruwul rek dan lay bàyyi ginnaaw mais ku fi yaru grand yëpp ak mag ñëpp dañuy génn te xale yi fi mu toll nii danoo yaru ànd la seen biir nekk benn di daje di kaf di ree moo tax ku ci xewle grand frère yeeg paa yi ñëpp ay jóg ay borom yu mbaax lañu ay xale yu yaru lañu ñii ñooy suñuy relève moo tax ñu war a taxaw ci ñoom rey leen ba nu tee amul yërëm dañuy entraîné ñoom ñëpp dañuy dof par force dañuy moom làmb ji par force ci nii wala ci naa nag ñoom ñëpp nag tout dëgg la waaw ñoom ñëpp nag dañuy moom làmb ji dof la ñu rey leen waaw jéem a tak loolu kese la waaw mais waaw di santaat ñëpp di sant ñu jàpp si combat bi yëpp suñu monsieur le maire xam nga bañ na biraanu mag abi béy aw ma fayam barke alxuraan karim fan nga jëm Massamba maa ngay sant bu baax a baax a baax Baye Ndiaye ñu leen sant xam nga sant ñu ma jàppale dan ma jàppale si làmb ji dafa bëri ñu ma jàppale di leen sant bu baax a baax a baax sa sama ndijaay nekk ba Espagne maa ngay sant bu baax a baax billahi no ma jàpp si làmb ji barke alxuraan karim fi ma jëm booy ko andi ñu ngi nii kiriku ngi nii waaw kiriku moo ko andi mu ngi nii na ñëw barke alxuraanu karim moo ko andi na ñëw maître Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax gis nañ ñu jàpp si làmb ji amuñu fayam ñu ngi koy sant gis nañ ñu jàpp si làmb ji sunu ganaay ko su mel ni Alpha xam nga Mou Fall waa ñii kii sama papa la kii sama xarit la kii sama xarit la ñoo bokk benn kër billahi ñi mënuma wax si ñoom lu bëri barke alxuraanu karim mais waaw Zik fils waaw booy ni nga xale nga ne ku la jege xale bu ndaw laa barke